أعوذ بالله بسم الله وإذا دخل رمضان فقل هذا يا ربي اللهم سلمي أبدا من رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki at bi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen bala àq te di leen bal àq ñaan saa borom boole ni jéggal moom mi nga xam ne moo yaay ak njéggal te kum jéggal nga am ak njéggal nga noonu boole jéggal ci barke weeru koor wi ñu nekk te lépp luñ ci jaamu daal yal nañ ko yàlla nangu ci barke Ramadan. kon ñu ñëwaatee ci yéen ci suñu juróom-benneelu jotaay te waxtu ne ñu di ko ànd ak yéen ci Mbaworti mi di ci jéem suñ kem kattan. tey nag tomb bi dañ ko fas yéene jaayal jëmee ko ci ay teggin ko ci ay teggin ndax teggin kat moom dafa am solo ci jullit bi ndax dafay mel ni sax yoon wi jëm ci suñu borom ay teggin rek moo ko lal. mag ñi sax mas ñoo sàkk suñ Tuubaa mu woy leen xasaayit goo xam ni day wax ci ay teggin ngir ñu mën koo jariñoo ba sëriñ bi sax am na fu mu doon xanaan haasa wa innil yawma su ijaaba ba'dil muridina sawil haasa wa innil yawma su ijaaba ba'dil muridina sawil inaaba xatalabu nasman awaatu addaba liyata addabu. ma jóg tontu ci lenn ci murid yi nga xam ne daal ñoo sàkk ci man aw way woo xam ni day làmbo ay teggin ca teggin kat lu war la daal di ni iskul man képp koo xam ne raama sàkku na ci baax rabbihi topp borom bi xayrihi ci leneen lu ay teggin mu ne fa innahu moom kookee sàkk loole day yaxramu dees na ko xañ fawsan ak texe wanti faax na akuk jariñu. kon teggin mooy lépp. teggin nag mooy lépp ku ko amul amoo dara ku ko am nga lépp. day leeral ab xol di la jegeele ajjana day waral itam say dëkkandoo di la tagg noo mel a mel ndax teggin kat dana tax nga judd ci judd bu ñaaw nga am ay teggin lool maanaam ñëpp weg la rus la ba sa judd bu ñaaw boobee kenn du la ko wax. teggin kon dana sabab loola. foo mën a bokk boo amee teggin ñëpp bëgg la boo ñàkkee teggin ñëpp dañu lay tàyyeel ci yow ñëpp dañuy tàyyeel ci yow. kon teggin ku ko am da ngay gis ne xale bu yaroo sax mag ñi dañ koy bëgg lool waaye bu ñàkkee teggin da ngay gis ñu di ko móolu di ko wax lu ne. kon teggin am na solo. mu ni ñëpp dañuy tàyyeel ci yow doo mën a nekk kenn naka noonu boo amee ay teggin dangay mën a nekk ak ñëpp képp ku la mën a jur boo amul teggin doo saf xolam ci kenn. ndax sëñ bay jaxate mu baax ma ko daa waxoon ni amaw yaray tax ñu xëy fob nit tegg ca kaw waaye ñàkkub yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko jaw. seen benn baay bu baax fii doon xam ñu ko wax baay góor a ñang dalaa wax ni loo mën a yor mën nañ koo booleeg yow mën na laa booleeg loo toroxal ba mu tax ay teggin mu ne ay teggin moom kenn du ko am ñu di ko toroxal. loolu baay góor a ñang ca Xombal daana faral di wax loolu. foo tollu da ngay sonal nit ñi rek boo ko amul te doo saf kenn xorom moom doo ko am ci kenn moom foo toll it da ngay sonal nit ñi rek. mu ne bu nu xoolee doomu aadama nag am na juróom-ñaari cër wala juróom-ñetti cër boo ca boolee xol bi. cër yooyu ci la teggin yi aju wallaay ndeysaan cër yi doomu aadama yooyu ci la teggin yi aju
muy dangaa war a yërëm képp koo xam ni yaa ko mag, loola bokk na ci teggin. def ko ni sa doom, di ko laabiir loo xam ni boo ko waxee mu jariñ ko nga di ko wax, loo xam ni koo xam ne moo la mag nga di ko wekk, bu la yónnee nga dem, bu la waxee lu mu la wër ta wax nga bañ ko koo jàppee. nee na nag bul toog ak moom ci kaw mukk donte dalaa wax toogal ci kaw. waaw mu ni yow xamal li la war rek nga di ko def. waaw teggin yi moom dana la sàmm ba yow xamal ni li la war rek nga di ko def. mu ni bu ngeen àndee ci ab tukki itam dee ko dimbali di ko yoral ay bajaram, ci wolof mooy ay bagaasam rek, te di toppatoo ay waruwaayam ba ak naan ñëwee wala lu ñuy jëfandikoo bul ko jiitu mukk xaaral la mu la digal nga def ko. kon nga xam ni am ay teggin am na solo de. mu ni ki nga maaseel danga ko war a def ni sa bopp, bu ko yéene lenn loo xam ni bëggoo ku la ko yéene, ndax amul kenn ku yéene sa bopp nag lu ñaaw, amul kenn ku yéene sa bopp ab safaan. kon sa ki nga xam ne yéene maase li nga yéene sa bopp rek yéene ko. waaw bu ko wax, bu ko def, foo tollu del seet li la war ci moom nga di ko def, tey bañ a xaar li ko war ci yow. mu ni bul xuloog moom mukk, lu ma la wax boo ko xamul wala nga moom wala gëmoo ko itam bu ko weddee danga naa ko li nga wax de xamee ko woon noonu, wala nga ni ko sikkuwul de, wala nga ni ko noonu laa ko fooge woon. wala xeeti baat yu mel noonu nga xam ni bu ko déggee du mer. waaw waaye fen nga wala waxoo dëgg kenn waru koo wax, wala kenn waru koo wax doonte ki ngay waxal yaa ko mag waroo koo wax. bokku jaay tegg nit wax nga ni ko waxoo dëgg, loolu daay tegg. nit wax nga ni ko fen nga waxoo, loolu kenn du ko wax. nee ko man de xamee ma ko woon noonu, wala sikkuwul de, wala nga ne ko man de foofu ma ko woon noonu. ndeysaan ko wax benn baat boo xam ni maanaam da koy naqari. wallaay donte yaa ko mag. mu ni la bët, say bët dee leen téye bu baax. say bët dee leen téye bu baax. wallaay bët yi daal moom sàmm ko ba bu ci xool dara loo xam ni xooluwut. waaw sàmm ko bu ci xool dara loo xam ni xooluwut, ndax bu nu demee ci alxuraan da nga fay dégg yàlla suñu borom di wax ne qul lil mu'minina yaquudu min absarihinna wa yaxfasu furujahum. waxal jullit ñi, waxal ñi gëm ñi damm seen gis. del waxaan ne wa qul lil mu'minaati yaqududna min absaarihinna wa yaxfasna furujahunna. waaw waxal jullit ñi góor ñi ay gëm ñu góor ñi ñi damm seen gis, waaye ay gëm ñu jigéen ñeet. kon say bët dee leen téye bu baax, bul xool ci kenn, bul xool jigéen gudul goo sañ a xool, bul bari looy geestu di def fu nekk nga xool fa, loolu bokkul ci ay teggin. mu ni bul def jàkk ku la mag di ko xool, loolu bokkul ci ay teggin. jàmbaar dëgg day téye ay bëtam ba doo xool lu mu warul a xool. waaw du xool lu mu warul xool, damm ndax sunu borom nee na nuy damm sunu xool, comme ni mu ay mu la indiloon léegi rek ci lu araam. kon ñu wàcce foofu sunu kàddu rek ba beneen yoon ñu jayalaat jëm ci yeneen cër yi la mu ca wax.
jeeraat ki yenn cër yi la mu ca wax kon ngi wàcce foofu suñ kàddu di ñaan yàlla mi dara tawul mu sàmmal ñu suñuy cër ba duñ ci def lenn lu mu gërëmul yàlla mooy ñu kartan ak tal bu nu woore weer yi ba mu àgg tam nanguñu ko bi jaahi sayyidina sallallahu alayhi wa sallam wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil aalamiin baarakallaahu lanaa wa lakum